cofeel gu ñu am ci moom tax du jaar ci turam mu sell mi lañu koy woowee boole di ko sant ak gërëm fekk na ñuy nelaw mu yee ñu dénk ñu ay kàddoo ki mbiram jox ñu ngànnaay muy révolution xamal ñu li bëgg sa nation nee na bëggatul kenn mbëkki ngelawaay nañu fas jom toog liggéey te tekki andi na fi VAP ngir ñuy bay di dundee tax na fu ñu gis Pastef jox ko gëddëm ndax njiit la mu jiital teg ko ca kanam moo fi andi jub gi ci moom rof ko Bachir muy jubal pare joxoñ El Malick na ko assemblée ngi noonu kon jubantil ma gaay yi wowal leen ma ndafa mu ñibbisi suñuy milliard na ko delloosi waxal ma buggaan nañu tase Bakel te bu ma ko jiitoo dina mos yetu kel yow waxal ma Bart na ma abal balcon wam ma séentu liggéey bu sell ki def ngir askanam dëkk baa ngi taaru ànd ak leer boole koog rongañ yëpp a fer waxal leen ma ku sell ki xol sedd na ci liggéeyam te bu mu mës a xàddi ndax loolu du cëram gaynde la te xam na mën-mënam kon dooleel ko rek moo ñu war ci jëmmam ñoom nee nañu Sénégal moo leen ñor taaram moo leen soxal waa lu tere gunge suñu jàmbaar gi ngir mu doxal waaye toog ci télé ak rajo di wax lu bon li mbaa jàmm la comme ku tux poon yenn saay damay yaakaar ni da ngeen di suus yéen mbaa nekkoo leen di voler sax waaye bañ sang bi rek dafa metti moom mooy puus mu dem puusul mu dem li fi nëbb woon yëpp moom moo ko feeñal fekk kuy jël di yóbbu mu ne ko tegal ba mu jiitalee Bachir moom lañu fal ñoom ba tey nanguwuñu ni moom la yàlla àndal ba tax jël nañu bépp pexe di ko lal ki ñu doon wax salafiste tey moom la kilifa yi di gërëm teg ci nan ko yaa baax ci réew mi kon toogal ba ci kanam.